بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كن بني نيو سونو مباجن با نوبي اك ني مو اندال كي ديلو سي تي وقتان وي ني نيو باني nga taxaw fo waru la taxaw ci alquran comme ni ngay gisé panneau bobu nek bu xonk ta am ben trait bi ni té ñuy lay wax ni lay stationnement interdit buñ la fa féké nit bi nga xamni mom lañu sas mu contrôler circulation bi man na la verbaliser nonu it la yalla di bañé djulit bu amé responsabilité ñu diko seen muy taxawalu fuñ ko waru le seen. Amna ko xamni responsabilité ba mu yenu ak lañu koy xaaré warul barab bu neñu seen ko fa mu duggu ci al wuquf bi ghayri waqf ba bi ci dess itam ta'jilun 'inda tilawatihi aw kasalin aw zayghil lisan mana al qur'an ku ci bëgg dugg bëgg ko jang mu jariñ la te yi sawar lo sa yaram newufa yi tey lo sa lamiñ newufa nga bañ ko jang mo gën li gën bon ci aduna moy yoré kamil ni da ngay jang alquran ñu tok tuti ñu fekk kamil bi daan ndax yaa ngi dajjant duggu na ci rawf rafla ba duggu na ci kessel ba mota il faut faire attention da dañ ñu inviter ma ben kilifa ñu joggé fi Dakar wara dem Allemagne ci exposition universelle bi. Nous sommes nous magmons pour nous représenter l'islam parce que nous représentons le judaïsme, nous représentons le christianisme, nous représentons le bouddhisme, toutes les religions du monde, nous les représentons. Nous sommes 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 ko mu yexé bi mu yexé itam mu togué touti mo bi kamilu alquran ba ngi gis tuba bu dend ak mom tuba bang koy xol xolé nu jax la moy jang kamil bi ba ma ngi xaw deg baat bi ndax man ma nga togué ci benen côté di jang ku nek ak liko satisfaire waye chaque chose en son temps et en son milieu ba mais fi muy jangé ba ca yag avion bi yeb deg ben genre xaram ñu seen téré bi wad ci loxom kamil bi fekk bobu mu ngeen nelaw ma xol tuba bi diko xol di yëngal bopp bi isan ma xaw am tuti jaxle jaxle dama doon bañ ñoom à travers image bobu ñu bëgg ci interpréter ñu yoré walu l'islam yépp ñu def amalgame jugal leen ci bobu cadre motax
lune bo xamé lan la lan la d'abord lan la bu ñaarel bi moy kagn la bu ñettel bi moy fan la lu mat di sammu la ci lune lan la kagn la ak fan la mo tax nu wax len ci cour yi passé السمع والبصر كيال بن رك دفلنا السمع اك بصر دفلنا النق دفلنا البت جناح يي ام نانكو موس يي ام نانكو يي تي ديس ييب ام نانكو مي يال بو تود سمع بصر ها تود افئده وجعلنا له السمع والبصر جعلنا له السمع والبصر أو وجعلنا لكم السمع والأبصار والأفئدة بلكنا متي بين آية فجعلناه سميعا بصيرا أمكم بندني مدوم بغن مغن لير أنا هو الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون بامنك فجعلناه سميعا بصيرا معنا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا من يمنركو دفكو بغونا خم منكو بجكبي نتناكمم بمجبي نتاكمم سي بري سامبل li nit ñi mom nak ku ko bëgg jaawale li nit ki mom ken du dem non rek la tollu bu ko defé nonu yalla di bañé ci alquran nga diko jang ta aq bi du mat ndax sa xol du ko téwul salam mi du ko tuddu bi wa sey keer duñu yaru ga ca war nonu la yalla bañe yit boy jang aya yi ci aduna al ayat yi nga xamni ta'tina hinan min al afaq wa hinan akhar min al anfus ayat yoy momit bokoy jang yalla du fu bëgg nga xaar ba nopi parce que gis nga amna lu nga xamni du dang koy bëgg rek def ko fokk nga xam ndax jar nako wala jaruko xamit ndax jot na nga def ko wala jotu motax nga gis même ci tuba bi buñu amé yéné ci seen digënté pour and ci liñu tuddé mariage comme ku goor ki moy faral di demander la main de l'autre lélé mënu fekk ni paré nak mënu ko je suis prête mais parfois mu fekk ni paré wul mënu ko je ne suis pas prête gis nga nonu mu mel fofu la mel ci yépp il faut être prêt pour affronter enseignement bi yalla def ci alcorane pour mo nga synchroniser ko ak enseignement bi ngay tiré ci biradu nabi ken mënul jang xam xamu yalla so xol di agni ci jami so xol di agni sa kanam du belli da nga ni da nga bëgg jang kaddu yalla mo xam bi ci téré bi mo xam bi ci téré bu mag bi ken warul jang xam xamu yalla te yarulo salamign ba kenen ku degul sax langa be wax bi war na ko man conditionner waaw motax dañuy wax al khulafa al arba'a الخلفاء الأربعة مي سيدنا أبو بكر سيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان بن عفان أك سيدنا علي بن أبي طالب
mais ñooñu li leen def khulafa ur rasul jarul lacc mais lu leer pour ñepp la mais al a'immatul arba'a ku leen fal wax ma imam malik imam shafi'i imam abu hanifa imam ahmad ibn hanbal ku leen fal xam nga ku leen fal لسان صدق في العالمين كيار بوبم سلال بوبم نيمول ген بات تورو كوني وورو كوني يالا نانغو ناني بات بي دك لا بوني واو واو لا بوني ديت ديت لا mais li gën bon moy ni waw te fekk sa xol deet la wax wala nga wax ci salam min deet fekk sa xol waw la wax mota gis nga li ñoo tuddé prédisposition génétique du mensonge yenen tibi daf ko ragal amulo ni muy deug muy fenn bu ci ne dafa am ay prédisposition génétique yu tax mu wey inna al-'abd la yasduq hatta yuktaba 'inda Allah sadiqa wa inna al-'abd la yakdhib hatta yuktaba 'inda Allah kadhaba okay tamantu tamantu di fen di tamantu di fen fek prédisposition génétique bobu du mensonge mu ngi développer comme ni cellule yi di nga dem ba lo waxati nit du ci compter koku yalla moko ndik ñaan mom la indi ci in ja'akum fasiqun fasiq xeyna ku nek ak ni nga koy firi mais moy mal intentionné rek moy ko xamni yeneem sello nit bu yeneem sello lu mu la wax setat ko ndax pour mu tromper la da fay yom nono tax bi ci dess moy تأويل على غير ما أنزل الله من آية بي nga interpréter ko ci sens bu deppowul ak contexte bi parce que sens étymologique bi n'a rien à voir ak sens réel bi n'a rien à voir avec le sens sacré motax tay bakh